aja nga wor ba pare tok ci naaj bu tang bi leg leg de dama am yermane ci ñeen ni ndax yeen say nga gis nit mo am ala lol di ci poukrew di ci feug deñam nan man la fatte yalla mi ko jox te daña xamul ne yalla mayewul waye dafa ablé aja man de yalla buma mayone ma sax mu abal ma dina ci jappalé képp ko xamantene dafa ñak abi sa kaddu yi ngay wax ak beuri ñuka daan wax waye de bañu amé gestu wuñu askan wi an lool mo waral lool kon suñu xol yi ñu sona may ñu fay dem kana nelawolo nelaw de baaku andil ses bi nga tok bul melni kabir de nelaw rek comme fab man dañuy wax may bayam kono woruma sax ci kabir yakka munul sax ki wala jara so gisé wo bima la wo ndax sama dom nga té nak bay ak dom dañu djégé wo dég dem la buggu dal ba dem la ñéwal tal yu dég légui motax mané karal mo wol pour ñu waxtaan waxtaan biñu waxtaan moy dama lay ñaan kam na sama dom ko ne dem buug rek ngir yalla yonenti bi nga bayyi wal ndak wal boko kole kam ne mom nekul nit boko kole nga xamne il est fou te si ay wax sa wax nañ ma dañ ka yobbu won refere ni mbaw kawma mu daw xamne dañ ko don faj mu daw insa defa fakkat ni comprendre nga bima laaje laaj ñu ne ma no fakka man la te day reey nit ñi wax ay reyna ay 32 nit ay yoy kam nga legui bima xolé xamna buy def ay 33 yow lay nek mu bugu dal nga moytu ko neni nga moytu ko bayiko tour tranquille benen bi nak moy dem la bugu may ko kam ne xolal dem la bugu may rek muy retat ci nekul won suma dom dañuy wax ki defa nom domam ya lima lay wax degulo papa ñu la wax deg nako bax wa mais dafa fekk ni wali mom la bëgg kan nga bëggu wali mom lay wax lan wali mom mom la bëgg na parce que xol du on bañ koy bëss man jara kana degulo lima la wax man papa man duma massé ni su kenn walé dama ko bëgg ta yalla tax to suma sayona na may mako ma seyel mo da parce que bëgg nako torop da ma jéggal bax ci cadre na parce que woro wax ben yoon man ma fi tek baat yow kay tang nga baat bu far tang nga baat kay di nga tegg limu wax wax na dem lay may borom alal sumu mbakala e légui da nga bañ sa dérèt ayida ji dem marechma bugulo sa mbok wali nga bug non duma nangul lol duma la may wali tay duma la ko may suba waw papa suma la fenu dama la wax lu nek si man wali mum la beug tay mum la beug euleuk way jogal file way deng ma saña fen eh nokal sibir ba sayay ñew may wax ak yow ngay wax wali la bug ciotta hon wali bima fekkale sibir nga xam